yonentu lim la wax jigéen dañ ko bind ci faar bu dëng mu ne soo ko naree jubbanti nga damm ko te soo ko bàyyee noonu itam nga bàyyi ko ngeen di seet lu jar a bàyyi xel maanaam kuy wax jigéen amul xel yow bokk ak yàlla wax parce que yàlla dafa wax ne inna kayda kunna azimun ñoom seen pexe dafa rëy léegi nag ku pexeem rëy ku amul xel man ta rëy pexe ku amul xel man ta rëy pexe borom xel mu rëy rek moo mën a rëy pexe moo tax wax nañ ne aaya boobu Xalifa Babacar Si su ko daan firi ba ñëw foofu moom du wax inna kayda kumba lay wax inna kayda kumba azim maanaam pexeem kumba dafa rëy kumba leen ci jublu mooy jigéen ñi seen pexe dafa rëy loolu nag ci ngay xamee lan mooy taxawaayu jigéen ci société bi su fekkente ne borom pexe mu rëy la kon jigéen borom xel mu rëy yonent bi mu ne soo ko bàyyee ba jubbanti woo ko duñ ko bàyyi ak ndëngteem te loolu kenn ku nekk wala jigéen bu nekk war na bàyyi xel ne man dañ maa bind ci ndëngte est-ce que man ndëngte googu noonu war naa ko mën a wane ci société bi wala war naa ko mën a wane ci sama njaboot wala war naa ko mën a taxawu ci mboolem li nga xamante ni moom moo ma wër te loolu dinañ ci egsi pour nga xam dëgg dëgg jigéen lu jara fonk benn buur bu ñuy wax Nooxin bun Mariam xaadi la woon itam dafa mos a jël doomam bu jigéen ne daf koy maye mu woo benn dëkkandoom ne ko man de damaa bëgg a may sama doom bu jigéen bi kan nga yaakaar ne laa ko war a may dëkkandoom bi ne ko ah am na benn majuus bu nekk fii majuus moo koo xam ne gëmu dara munuy wax ne xéeféer la mun majuus daal moo koo xam ne gëmu dara gëmu sax yàlla am na peut-être dégg nga mu ne nan ko may kooku nekk subhanallah mu ne da ngaa bëgg mu sonal ma ba noppi mu sonal ko ba noppi ko mu sonal ma loolu lu mu ci jàngalee mu ne sa doom soo ko mayee koo xam ne du jullit mu ne dina ko sonal waaye dina la sonal yow itam lu tax parce que jikko ji moom moo tax te pourtant loolu la yonentu jàngale yonentu li mu wax mooy jigéen nañ ko wut ngir ñeenti jikko wala ñeenti melo mooy dafa rafet dafa am wërsëg dafa bokk ci askan bu yaatu waaye dafa am diine bu dee ci góor nag ñaar rek na nga wut jëkkër ci ñaari jikko yii mooy lan mooy dafa am jikko ju rafet te dafa am diine waxuñ dafa am xaalis de jigéen lañu wax ne na fekk ci alalam nga koy wutee bu fekkee ne borom alal la kon jigéen na nga ko wut ngir alal na nga ko wut ngir dafa rafet na nga ko wut ngir dafa bokk ci askan bu rëy waaye na nga ko wut ngir dafa bokk ci wala dafa am diine mu ne ko su ma ko takkalee majuus kon daf may sonal dégg nga te kooku itam daf koy sonal mu ne ko ah amul sikk nag faw nga tegtal ma kan laa ko war a may mu ne ko ah inna raisa Kisra kaana yaxtaaru bil maali mu ne ko buur Kisra moom su daan may jigéen moom dafay tànn ko am alal mu may la jigéen Kisra mooy ca Perse ci maanaam actuel iranien dégg nga mu ne ñooñu su daan may seen doom bu jigéen alal lañ doon tànn ngir ñu maye ko mu ne waaye raisu Room maanaam buuru Room bi moom mooy Qaysar moom kaana yaxtaaru bil hasbi wa nasab daan na tànne ci koo xam ne dafa bokk ci askan bu yaatu dégg nga koo xamante ni itam dafa bokk ci yax bu rëy waaye ak koo xamante ni itam borom cër la soit dafa am alal wala dafa rafet wala yu mel noonu waa Rome ñoom noonu lañ doon tànnee jigéen mu ne ko waaye wa raisukum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxtaaru diin mu ne ko waaye seen njiit li nag Muhammad mu ne ko moom diina la doon tànn jigéen su fekkee ne ndaw si am na diine ku góor ki am na diine da ngay dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sa wujuhuma maanaam na ngeen leen may kon li jiitu ci taxawaayu jigéen ci société bi d'abord na nekk borom
ñëw hadis bi mu ne waxtu woo tànnee jigéen joo xam ne amul diine mu ne dóor nga sa loxo ci suuf nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee dégg kon ñu bàyyi ci xel beneen bi benn góor dafa ñëw ci alxasan mu ne ko man de damaa am doom bu jigéen mu ne kan nga war a gis ne laa ko war a may sama doom bu jigéen boobu mu ne ko zawwijha mimman yattaqillah azza wa jalla mu ne ko na nga ko may koo xamante ne dafa ragal yàlla sa doom bu jigéen soo koy may ko ku ragal yàlla nga contraire ak léegi boo ñëwee di ñaan si soxna dañuy wax ne lu muy liggéey moom fan la nekk ndax Sénégal la nekk wala dafa tukki wala lan ak yenn ak yeneen yu mel noonu su fekkee ne liggéeyoo dara wala yow amoo benn métier ko ab dem ba si nga su boobaa yow boo moytuwul pour nga jot ndaw si dina nekk problème parce que tekkiwul dara kii surtout am na yaay joo xam ne lu mu taxaw di wax da nga maa bëgg a xañ sama teraanga kii lu mu mën a def kii lu mu la mën a defal kii nangam ak nangam te pourtant loolu la diine jàng diine li mu la jàngal mooy ki nga war a may sa doom bu jigéen ne nekk ku ragal yàlla ma tax mu ne ko zawwijha mimman yattaqillah azza wa jalla mu ne fa in ahabbaha akramaha mu ne ko su ko bëggee rek daf koy teral jigéen ku ragal yàlla su ko yoree bëgg ko daf koy teral mu ne wa in abghadaha lam yadlimha mu ne su fekkee ne mere na ko itam du ko tooñ du ko toroxal du ko sonal ku gëm yàlla dëgg doo ko fekk muy sonal jigéen abadan ak loo ko mën a def wali yàlla yi dëgg dañ daan am nattu jigéen ñi seen soxna ñenn ñi dañu am problème te mën na ci cité ñu bari Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci la bokkoon yaa ngi dégg Seydi Mouhamed Arabi Damrawi taalibi Cheikh Tidiane ci la bokkoon kooku moom soxna si nag toom la woon soxna si moo indi sax sabab pour ñu reet parce que daf daan def ay karaam soxna si nu mu ko wax defal ma rek loolu lay def bu ko waxee or laa bëgg moom yàlla may na ko dafay tasarruf nga dégg mu wootee naan or ñëw bu dee gerte bu tooy mu ne ko gerte ñëw léegi nag soxna si mujj di génn ci koñ bi dëkk mu naan leen fii moom sama jëkkër rek moo fi takk tubay borom kër bu fi nekk te mënoo def li sama jëkkër di def xamal na yow jigéen ñi yéen a yem da ngay wott rek donte yaa ngi sol tubay itam da ngay wott loolu nag nekk problème ci góor ñi parce que góor bu nar a wax rek soxna yi ne leen balaa ñu xam ne góor ngeen def li dem raawi di def loolu nag nekk problème ba mujj gi waa koñ ba góor ña fa nekk ñu def seen benn kuréel yi ñu ne kii daal nañ ko fexeel nañ ko rey ñu ne léegi nañu wut koo xam ne moom moo ñu koy reyal ñu fay nii lañ reyee Seydi Mouhamed Arabi Damrawi à l'âge de 28 ans nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy waasitatu diggante ci yonent bi Cheikh Tidiane ba Jawharatul Kamal wàcc ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg te pourtant lii sabab loolu yëpp mooy topp bànneexu soxnaam loolu ñu bàyyi ci xel moo tax jigéen am na cër bu kowe ci góor ñi waaye góor yi nga xamante ne dañoo ragal yàlla dëgg dégg beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñu tànnloo itam ci jigéen ñi ñan la ñu dëkk tànnloo mu ne aleykum bil abkar maa ngi leen di tànnloo jànq yi loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di tànnloo jànq yi mu ne fa innahunna atyabu afwahan parce que jànq yi ñoom ñoo gën a teey kanam seen kanam bi dafa teey dafa rafet yaa ngi dégg mu ne te itam wa antaqa arhaman te ñoom ñoo gën a sell itam ruxum mooy espace bi nga xamante ne fa ñu ëmbee nit mu ne jànq yi ñoom ñoo gën a sellale loolu dégg nga moo tax waxtu way wut soxna yonent bi li mu la jàngal mooy na nga wut jànq pourtant boo xoolee ci sunna moom sallallahu alayhi wa sallam kam njëkk a takk ne ko jànq de boobu demoon na ba am ñaari doom mooy Xadija bintu Xuwaylid sëy na ba am ñaari doom te fekk na ko ñaari doomam yooyu noonu mu sëyal ko itam sëy bu rafet mu jàppale ko itam pour nga xam rôle jigéen ci société bi xam ne yonent bi yàlla nar na koo teg lu yaatu
yàlla teg na ko mission bu yaatu waaye dafa njëkk a yaatal moom Xadijatu bint Xuwaylid naka la njëkk a yaatalee mooy dafa njëkk a jël boppam jébbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël alalam jébbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga la Baay waxoon ne nit kuy dara defar dara wala ku bëgg a dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ku bëgg a liggéeyal yàlla mooy sa bakkan bi da nga koy joxe d'abord nga door ci teg sa alal tey loolu problème lay itam ci société bi surtout ci côté jigéen ñi day gis jigéen joo xam ne non seulement yor na alalam waaye du la nangoo dimbale ci alal ji doon si nag itam yow ku góor ki yow yaay ki war a financer financement su jotee góor la war loolu moom nañ ci bàyyi xel hatta soo amoon problème ak moom ba ngeen divorcé da nga ko war a téye ci kër gi askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna mu dem ba ne fay wa in kunna ulaati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadaana hamlahunna fa in adaana lakum fa aatuhunna ujurahunna lii la yàlla wax subhanahu wa taala soo amee problème ak ndaw si mooy na nga ko dëkkal fi nga dëkk na nga ko yor waaye ci sa alal yi itam gis nga loolu amatul tey boo amee problème ak soxna boo moytu sa bagage mi ngay jëkk sànni ci biti génnee ko génnal sama kër loolu ko ko dëkk wax te pourtant diine jàngalewul loolu dëkkal ko fi nga dëkk askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum sa alal itam waaye wala tudaaruhunna bu leen leen lor bu leen leen fitnaan kon gis nga li ma la waxoon sànq rek ku gëm yàlla dëkk du fitnaan jigéen wala li ñu wax ne jigéen maanaam góor ñi dañ leen di toroxal wala dëgg-dëgg ku déggul islam la ku déggul islam mooy toroxal jigéen te jigéen bu dajee nitu yàlla dafay dem ba yaakaar ne nitu yàlla bi daf koo ragal fekk déedéet du daf laa ragal benn dafa ragal yàlla ci yow ñaar itam daf laa bëgg parce que loolu la ñu doon sallallahu alayhi wa sallam jàngal xamoo ne jigéen dañ koo tere sax mu génn waqarna fi buyutikunna loolu alquran wax nañ sax ci biir seen diine gi kon yow leneen li des yëpp yow yaa ko war a def yow góor yow yaa ko war a def lan moo roolam moom muy na toog yar njaboot na toog toppatoo la yow borom këram parce que ci moom ngay jotee sa bànneex na toog lépp loo xam ne loo war a sol la wala sa comportement loo war a génnee la wala sa dund wala yu demee noonu yëpp na daf sa bànneex ci loolu noonu lii mooy li war jigéen kon yoonu sallallahu alayhi wa sallam moom li muy jàngal mooy ñu dem ci maanaam jànq yi nga gis ne moom ki mu takk mooy Xadijatu wax naa ko sànq Xadijatu lan moo nekkoon jikkoom mooy ku tabe woon Xadijatu lu nekkoon jikkoom ku mënoon a may ñam la benn bis yonentu mu ngi toog ak Jibril di waxtaan ak moom ba yàgg Xadijatu di ñëw mu ne ko waxal Xadijatu boromam nuyu na ko waaye sama mbokki malaaka yi itam ñu nuyu leen boo xam ne jigéen joo xam ne dem na ba ay malaaka gën a yónnee nuyoo dëgg-dëgg ko ku baax la moo tax Xadijatu ku jërë jàng islam la ku jërë jàng ñu daan dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yow jigéen nga war a xam nag ngay sëyee parce que ci sa biir sëy boobu noonu ci la société di sosoo ci la société di génnee kon yow exemple la xam nga souvent dañuy wax maam jaara Bousso maam jaara maam Mor Anta Sali daf ko tiire woon sàkket yaa ngi dégg ba taw bi taw ci moom loolu moom moo ko may Serigne Touba déedéet avant loolu avant ci sàkket wala fan la maam jaara yaroo d'abord dafa am luñ def ci moom dañ koo yar luñ ko yaree ñu ko yaree ci diine maam jaara radiyallahu anha avant mu ñëw ci maam Mor Anta Sali dafa istixaara boppam biñ ko waree mu sëyi dafa ubbi kaamira maa kaana Muhammad aba ahadin mina rijaal loolu la dëggeel ba mu dëggee aaya boobu mu ne mënumaa am doom boo xamante ne yonantu la waaye su ma demee faw dinaa am doom boo xamante ne dinañ ko jëkk loolu jigéen rek moo ko mën a xas waaye ak góor bu baax boo àndal duñu wax ne rek jigéen ji baax na rek war na mën a am doom ju baax fexeel nga àndal itam ak góor ju baax est-ce que moom borom këram itam ku bonoon la déedéet Maam Mor Anta Sali mufti la woon xaadi la woon wali yàlla la woon ku jàng la woon
Maalaaji Abdoulaye même chose maa su jànka ñaata yoon moo koy liggéeyal yaa ngi dégg ñaata yoon Maalaaji Abdoulaye mi ko wax maa su jànka soo bëggalee sa doom bi nangam defal nangam jot na ko yulli loo ko waxande yërëm yëpp mu yulli ba mu set ëmb ko jox ko borom këram ngir rek mu ñaanal doomam kan mooy Alaaji Abdoulaye balaa nga wax maa su jànka liggéey na waaye kan mooy baayu baay mooy Alaaji Abdoulaye mi doon wax ne xaw ma kañ ngeen may nangul sama xutbaan yi kon xutba la woon ci jamono yonent bi baayam mooy Abdoulaye avant mooy am Aminatu jigéen la woon bu sàmm boppam jigéen la woon boo xamante ne daf doon muur jigéen la woon boo xam ne bëriwul woon di génn yaa ngi dégg Aminatu la tuddoon Aminatu mu ngi génnee ci amaanatu bi firi ko leen waaye kan lañ ko booleel xoolal góor gi ñu ko booleel góor goo xam ne jigéen tegal na ko téeméeri gëlëm ngir sëy ak moom mën na ko amal xaraamu fan moo ci def ko xaraam dee moom ko gën kon dëgg-dëgg bu ñu waxee jigéen bi itam war na baax attention ci ku góor ki la njëkkee mbaax mi ci ku góor ki la njëkkee dara ñii ñu lay limal yëpp koo ci xool rek da ngay fekk borom këram dégg nga maanaam ku sell borom këram àgg na ci raayaay dayok sell kon nañ bàyyi xel ci loolu noonu beneen bi yonentu dafa wax ne taxayyaru li nutfikum mu ne dee leen tànnal seen ndoxu góor gi dee leen ko tànnal wàccuwaayam seen ndoxu góor gi dee leen ko tànnal wàccuwaayam da ngeen ko tànnal wàccuwaayam lu am solo la gis nga suuf boo ci ñëwee baykat yi xam nañ loolu soo ñëwee ci barab boo xam ne suuf su riche nga ji fa gàncax gi dafay jóg tuuti rek commencé xonq du màgg du dem dara par rapport ak ki nga xam ne dafa dem ci suuf su riche mu ji fa kooku ci saasi da ngay gis gàncax bi dafay gaaw a màgg ci dafay ñuul yaa ngi dégg dafay dem ba màgg te yow sa bos bi nga xam ne da nga ko suul ci gàncax maanaam ci suuf su riche dégg nga moom bujul sax fam ne ko lan mooy différence ñaar yooyu yëpp pourtant jiw bi même jiw la waaye suuf yi ñoom ñoo wuti moo tax yonentu daan wax ne dee leen tànn jigéen boo xam ne dafa bokk ci yax bu rëy gis nga ku yàlla mosu yónni rek boo xoolee askan bu yaatu ci askan bu rëy ci la bokk loolu jar a bàyyi xel beneen bi mu ne ko undur fi ay shay'in tad'u walad fa inna al-i'raqat as-saasu mu ne na ngay wut na nga seetantal bu baax koy teg sa doom na nga ko wutal wàccuwaay bu baax parce que siddit dafay wàlle dafay yëngatu itam gis nga nit suñ ko taggee dafa am luy yëngatu ci moom ba mu def lu mu teyut nit suñ ko xasee dafa am luy yëngatu ci moom ba mu def lu mu teyut xam nga yonentu Kaab bi saaga na ko pourtant Kaab ba mu saagaa yonentu ba mu ñëwee ci yonentu bi dafa commencé tagg yonentu bi rek yonentu bi dafa jóg takk ko summi hay kaam rek solol parce que dafa am lu yëngatu ci yonentu bi inna rasula la sayfu yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslul bi mu ko waxee rek noonu la yonentu summee mantoom rek solol ko Kaab te booba Kaab xeefar yaa ngi koy war ngir rey ko waaye lan moo yëngal yonentu xoolal yaay dañ ko tànnaloon moo tax nit la lay yëngal sidit ba lay yëngal ci sa yaay la jógee c'est très important sidit bi lay yëngal yow nit ci sa yaay la jógee moo tax na nga wut fi ngay wàccee sa doom su fekkee ne da ngaa wàccee sa doom ci yaay bi ñàkk jom bëri waat na doom bi ñàkk jom ngay am siditam du yëngatu mukk waaye soo wutee jigéen joo xam ne dafa jàmbaare jigéen joo xamante ne dafa am valeur jigéen joo xam ne dafa xam boppam du firi mu am alal du firi mu bokk ci askan bu rëy non jikko ji la su boobaa day gis ne loolu la lay wax ne siddit dafay wàlle su boobaa la mu jëlee ci yaayam waxtu nekk loolu lay wane ñu bàyyi ci xel moo tax imaam Ali karamallahu wajhahu daan wax ne laa tastardi'u al-humaqaa'a wal umasha'a mooy seen doom yi bu leen jox jigéen yu dof yi ñu leen di nàmpal seen doom yi jigéen yu dof yi bu leen jox ñu leen di nàmpal lu tax fa inna labana yu'da wala yu'di
meen meen dafay feeñ ci nit meen aussi dafay feeñ ci nit parce que doom ci yaayam maanaam la gën a bëree li muy jëlee meenam ci yaayam lay déggee làkk ci yaayam lay yaroo ci yaayam lay doonee jikko ci yaayam lay jëlee lu bari ci loo xamante ne comportement am la kon da nga gis ni jigéen récipient la boo xamante ne mboolem bindee fii foofu la ñuy wàcc waaye mboolem jikko yi itam yi ñuy am ñoom bindee fii ñu ngi koy jëlee ci jigéen wala benn borom xam-xam dañ koy indil xale mu ndaw ngir mu yar ko mu ne baayu xale bi yow sa xale bi ak ñu ko indi pour ñu yar ko maanaam fi ñu ko war a yaree lees na mu ne ko déet kii amagul sax juróomi ak juróom benn at ci la toll ci la ñuy dugal nit daara mu ne ko nee naa la kii fi ñu ko war a indee pour ñu yar ko wees na mu laaj ko nag fan lañ ko war a indee pour ñu yar ko mu ne depuis ci yaayam yar bi ci yaayam lay commencé kon yar société bi ci jigéen la nekk loolu nañ ci bàyyi xel doomu aadama su nekkee ci jigéen mooy su ko yàlla bindee xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen wutal seen ndox yi wàccuwaay lan moo tax waxtu boo xamee ne alquran wax na ne xuliqal insaana min maa'in daafiqin nit dañ ko bindee ndox moo xam ne dafa sànni yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib dafa génnee ci diggante ndigg yi ak yax yi ci ginnaaw vertèbre yi ndox moomu lañ bindee nit ndox moomu nag su nekkee ci jigéen bi dafa mel ni seetu buy capturé dara moo tax borom xam-xam boobu ne ndaw si ne jëkkër ji sa doom yaa ngi war a commencé yaram ci sa soxna parce que soxna gis nga boo doon lekk léegi yàpp te fekk mu ngi nekk en état mayoo ko ci yàpp bi fu mu laal ci yaram bi rek su doom bi juddoo rek nga fekk foofu ñuul du dëgg te ñoom dañ koy faral di wax bu lakk sama doom bi lan moo tax doom nekk ci biir ndeyam bëgg dara fii ci àddina te moom feeñagul ci àddina ba su ndeyam jotul loolu feeñ ci doom ji ci boppam ci jëmmi doom foofu nga xamee ne foofu la doom commencé di capturer ay jikko gis nga foofu boo demee scientifiquement sa soxna bu nekkee en état gis nga say loxo booy bëri loo koy raay ci biiram su demee ba am doom jooju su jooyee lu bari rek yow loxo yi doon raay biiru yaayam su koy laal rek mu noppi parce que dafay yëg ne loxo yii laal ma mooy loxo yi doon laal sama biiru yaay hatta musique boo ko doon tegal musique ci jamono bi mu nekkee ci biir waajuram bu génnee bu juddoo su jooyee boo ko tegalaati musique boobu rek daf koy dégg parce que dafa yëg ne musique bii bi ma nekkee sama biir waajur dégg nga moom lañ ma doon dégluloo kon bu génnee boo koy tegalaat rek ma dégluwaat nit lu garaaw la doomu aadama lu garaaw la moment boobu nag nga xam ne dafay capturer loolu la Sufyaan ki tuddee mir'aatul hayaat seetu bu dund seetu boobu nag dafay capturer lu nekk loolu la français naan c'est l'environnement qui détermine l'individu environnement bi nag fan nga yaakaar la commencé boo génne ci biti nii déedéet environnement bi mu ngi commencé ci ndey ji yaay ji mooy environnement bu njëkk d'abord yaa ngi dégg wax ji lu jar a bàyyi xel beneen environnement bi bàyyi ji la loolu moo tax ñuy tere nit bu lekk lu xaraam xam lu tax yow bu góor bu lekk lu xaraam da ak ko jigéen ci sax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne mu ne doom du sosoo ci lu dul dëkk maanaam ci lu dul sëy mu ne ak lu mën a liggéey safar la ci loolu la Cheikh Tidiane wax li ma wax mu ngi ci ifaadatu Ahmad yi mu ne lu dul nag mu liggéeyal borom jamono wala mu bokk ak borom jamono ndax ñu bokk lekk wala mu liggéeyal ma faatiwul kunuus yi wala mu bokk ak ñoom ndax ñu bokk lekk mu ne loolu moo koy dugal aljana
Cheikh Tidiane lu tax Cheikh Tidiane mu ne parce que ndox mañ ko